الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان لا إله إلا الله الله و باك دوينا تي مبري تي موم يالا خلوا الله يلا ولا ويفعل ما يشاء جل كمال خدره قبل الكائنات من آدم أي البور لا سبي والد ولا سبي ولد يا رب كل الوالد وما ولد لا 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 قبل كل شيء لا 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 بعد كل شيء لا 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 صراط المستقيم لا إله إلا الله دخل الجنة إن سلاو خلا لاو وو باك دوينة تيمبري تيموم يالا خلا لاو الحمد لله رب العالمين صلاة وسلام على أشرف المرسلين قال تعالى وإذا جاء الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه رحمة فسلام الله من لدنه رحمة وبركاته علينا وعليكم أيها المشاهدون الكرام في كل مكان مرحبا بكم في هذه الحلقة من حلقات رياض الصالحين بكو جوليدي نيون لين دي نيو دي لين دي زيار بو باخا باخا باخ سين ايميسيون بيغا خامتي بي تام نان دوكاي دافا يين مو نيك سين ايميسيون رياض الصالحين دي لين دي زيار بو باخا باخ دي لين دي ندوكل ci guddi gi nga xamanteni ci len djego mu nek guddi sayidina muhammad ali salatu wassalam tarikallah du ni ñi nga xamanteni ñom la bokal nek fi ci plateau bi mam libas ak cheikh omar kan di len di ziar bu baakha baakha baax ci jour bi nga xamanteni ci lañ nek te moy jour vendredi di yom juma xamna ne lay yahudiya ñewon ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam don titoro ci ñett mbir bu ñeek bi dañ nako nahnu awliya allah wa ahibaakum dunukum ñun yahudi ñoo nek xarit suñu borom ñoo nek soppé suñu borom ndax tarangu juñu yalla defal ci ñun la yem ñaaral bi ci def ñu nako lana kitabun wala kitabun la gis nañ tamit yenente yalla yebalon ci ñun yahudi yalla joxon na len téré te yow muhammad yow yalla joxul le téré bobu alquran wacc guddon ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam ay ba'dal ayat len ci ay alquran mo jotona wacc ñettal bi ci dess ñu nako lana sabtun wala sabtun la yalla jox na ñu nit bes ñun yahudi te yow yenente bi sallallahu alayhi wasallam yalla joxul le bes yenente bi sallallahu alayhi wasallam tok yalla nako baye ma tontu bu ñeek bi nenañ ñoy xarité seen borom man ñom yahudi la faral ya ayyalladhina hadu in za'antum annakum awliya min dunin-nas fatawannawul mauta in kuntum sadiqin ne len ay yeen yahudi bu fekke ne da ngeen di sos ne yeen yahudi di wax lo xamanteni bi du deug te moy ngeen ne yeen yahudi yene xarité seen borom yene soppé seen borom ne kenn si yeen mebet de rek su bo balay ngon ba xam ngon dina ko fa fekk da ko de dajak man dina xamna yeen yeena sumay xarit wala nekul len sumay xarit kon yalla tontu na bobu ñaaral bi ci dess ñu na ñom seen yeenent yalla jox na len téré yalla ne yeenent bi sallallahu alayhi wasallam huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa ya'limul kitaba hikma yalla ne yeen jul ni yebal na seen bir ben yeenent bo xamanteni ni ummi la lettre la waye mu nek ko xamanteni mo nek professeur du monde moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam lan motax ñu ne lettre la yenen tibi sallallahu alayhi wasallam ken jangalul ko to mom mo jangal ñep yenen tibi nak yalla nako nga nek ko xamanteni da nga nek ci bir julli ñi nek ndaw lo xamanteni da nga len di jangal ay arqan karimi di len ni selal ci jukko waye tamit di len di xamal li nga xamanteni mo nek xam xame sagesse waye yamutcha yalla joxna yahudi jour te ñom yox yenen tibi ak sa xet yalla joxul le jour yalla dana yenen tibi sallallahu alayhi wasallam ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya li salati min yawmi jumaa fasaw ila dhikrillah djel bes bi nga xamanteni mo gëna tedd ci bes yi may jour aljuma jox ko sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam kon ñu ngi leen di nuyu ci bes bi nga xamanteni ni mo nek bes bo xamanteni mom la yalla jaglé xéti sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam xamna ni tay lañu ubbi rek jox suñu invité ki nga xamanteni ni mo nek fondateur di président miratul islam mi cheikh sidi omar kan ñu invité ko tay ci plateau bi
Cheikh Omar tabarakallah nek suñu xarit nek suñu wolere di borom xam xam bu ñepp xam tay li nga xamanteni bi mom lañ koy ubbi rek dal likoy jox moy li nga xamanteni bi julli ñepp mom lañu bokku te moy batil la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñu gis ne suratul la ilaha illallah jurom ñaar la al ilmu wal yaqin wal khubul wal inqiyad khadra ma aqulu wasidq wal ikhlas wal mahabatu wafaqa allah liman ahibahu té mu jëk bi nak mom lañuy tay doré dox cheikh sidou omar mu waxtaan nañu ci té moy la ilaha illallah dafa dajalé jurom ñaar bu ñëk bi moy xam xam motax suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ci alquran karim ne fa'alam annahu la ilaha illallah na xam leen yeen julli ñi gorgolu leen ngeen jema xam lan moy la ilaha illallah la ilaha illallah nak nek baat bo xamanteni bi ni boko waxé rek saxal nga nguru suñu borom bi dakk nga leneen luddu suñu borom subhanahu wa ta'ala mata arkanu la ilaha illallah ithnan an-nafi wal isbat wa bona la ilaha illallah rek amna lo dak lan nga dak muy reer bona la ilaha illallah rek amna lo saxal lan nga saxal moy xam motax arkanu ithnan an-nafi wal isbat la nafyu la ta'mul amul in wal khabaru mahdhufun taqdiru mawjud ma'nahu la mawjudun ghayru illallah boko waxe rek ne nga dara amut dara saxu rek du jëm suñu borom ji subhanahu wa ta'ala motax suñu borom subhanahu wa ta'ala cheikh sidou omar waxne ila man shahida bil haqq wa hum ya'lamun ila man shahida bil haqq ludul ñi nga xamanteni bi sédé nañ dëgg loolu moy lan ay bi maana la ilaha illallah moy ñi nga xamanteni bi sédé nañ batil la ilaha illallah amul kenn ko xamanteni bi dinañ ko jaamu jaamu go di jëri ñak jaamu go di lor ko du suñu borom subhanahu wa ta'ala wa hum ya'lamuna te ñu xam ko nak waye mu nekk lo xamanteni bi dañ koy xam mu nekk seen biir xol yi mu wara mbaña nekk lo xamanteni bi dañ koy tuddu mu nekk seen biir lamagn yi loolu mak ñepp mom lañu jangal man seigne touba neena wala ta'addu man ra'aytu mufahu yakhruju la ilaha illallah kep ko gis mu wax ben yoon la ilaha illallah ñena boy lim say non bul ko ci bolati donatu sonon cheikh abou mohammed kunte male sant ndiasan ne muridana kun aabidan wa nasikan mustamsikan bi khablillahi bani fala tumayidan wala tufarriqa ibad rabbi khalq wal akwan man qala la ilaha illa allah ne yeen sumay talibe neena bu len nek ño xamanteni da ngeen di rañale wala ngeen di tekkale jami suñu borom yi nga xamanteni ni dañu wax la ilaha illa allah ne kep ko xamanteni bay waxna baat bobu non man qala la ilaha illa fa kun lahu awnan bil ittizan na nga nek ndimbalam na nga nek mbokam na nga nek leppam kon ci baat bobu non ci lañuy joxe cheikh sidou omar tabarakallah nga baxé ci ñi nga xamanteni ñoo ñuy sétane mbokk yi ñu tewlu ñu ñep deglu cheikh sidou omar wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi lawlahu ma jara qalamun wa la takallama lisanun والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي الشريف أحمد التجاني حيدرة نجلي نود للزيارة دي أمبكتي وقتان وينغ أبي أكدلال جيني دلال sayna libas ñu ngi lay nuyu ci madhu nabi sallallahu alayhi wasallam yi nga yëkëti amna solo lol waye fa tabarakallahu seigne cherif dañ ñoo invité xalal ñu yoon danaka jotay bi waxtaan nga ko ndariñ li fa tabarakallahu nit ñi jariño nañ ko waye la ilaha illallah boko xasse ba tuddu rek dak nga lepp ludul yalla saxal nga yalla xamal nga ki nek ci sa kanam wala ki deg ni ben bour amul jaamuko jariñ la ñakuko jaamu lor la kudul yalla miñu sak motax yalla wax ci alquran fa'alam annahu la ilaha illa allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neñu man yonent bi ak yonent yi ma jitu kenn ci ñun indi wul baat bi gëna for la ilaha illallah mune kep ku ne la ilaha illallah te gëm ko duggu aljanna te kenn du la régler te kep kuy jaamu yalla lool nga bëgg fa tabarakallahu baatu la ilaha illallah don baat bo xamanteni ni moñu teunk ñun ñep moñu teunk wax nga ko sunu mag ñu bax ñi cheikh amadou bamba wax na ci neena kep ku genné ci geminam la ilaha illallah aram na nga def ko sa non mag ñu bax ñi ku ci nek wax ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam nak meno wax la ilaha illallah ti indi wu muhammadur rasulillah ndax yalla moko jox grade bobu ba taxna tay magni ñi titero ci senegal
wala mag ñi titéro ci adina bi yépp li ñu am li leen ko may moy baatu la ilaha illallah gëm ko deggal ko diko jëfé yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam yalla yabal ko ne ko yabal na la ci nit ñi ngir lan ngir nga doon yermande ci jamm ñi yabal na la ci nit ñi ngir lan ngir nga jariñ leen xamal leen man may kan waye nak la ilaha illallah la muy for for di mag butul won ak sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam duñu xam bat bi lan lay jariñ duñu xam valeur bat bi ndax yalla dafa ne nekkon na di richesse bu ken xamul kuntu ken dhan lam u'raf richesse bu ken xamul bama namme ñu xam ma fa khalaqtul khalqa ci la sak mbinde fi waye fa bihi u'raf fa bihi boko déchiffrer muhammad rasulillah lay jox ngir sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam motax ñu xam man yalla kon da fay delu ne kep ku beug xam batu la ilaha illallah muhammad rasulillah fo nga jaar ci buntu bi moy kan moy sayyiduna muhammad borom guddigi ñu wessu borom wer wi borom at wi sayyiduna muhammad tamen ñew neñu man may escalier ba jëm ci immeuble ba la ilaha illallah nek man may censeur bi nga xamantene ni mo jëm ci immeuble ba yalla nek ku beug nak dem ci immeuble bi ci man ngay yégué may escalier bi may ascenseur bi jëm fa yalla nek muné tawassalu bi jahi fa inna jahi 'indallahi azim jokku len ci man bo len bëggé yégg ci yalla ndax nak wax deug yalla ana minallahi wal mu'minuna minni man ma ngi def ak baat bobu di la ilaha illallah moy baat bobu man ci lañ ma créé ci le tib ci léram mom la ilaha illallah bour bu mag jalla jalaluhu wa adda kamal tib leram man sak ma ci moy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam motax man rek ma sañe joxogn sama bop joxogn yalla joxogn sama bop joxogn jamni an ma sañe joxogn sama bop joxogn yalla joxogn sama bop joxogn jamni ma sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kon sayyidi sharif batu la ilaha illallah munul dem te andul ak muhammadur rasulillah motax sunu mag ñu bax ni liñu am ñu ko amé ci fexé ba xam fiñu wara jaar ba joté ci batu la ilaha illallah deug la ilaha illallah mënuñu am liñu am fek jaaruñu ci buntu ba muy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ma nga xamantene ni nala ma nala rijalun maratiban min al malik al allami jallad an al hasan mag ñu bax ñe goru yalla yeb liñu am ci la ilaha illallah ñu ko jaare ci muhammad rasulillah motax yalla ne man ma tan sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam cieural ko yabal 124 million enti li ñuy bari ki ma ci saf moy kenn moy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam seigne cherif da ngay xol sunu mam adama moy ki ñu ndeuk sak ci walu zahir ci deg ba yalla namme amal jam ni dafa sak sunu mam adam wa malaakai nelen yen malaakai ñew len dama len di présenter sama créature bi ma sak muy doomu adama di sama ambassadeur ci kaw souf di sama représentant ci kaw souf malaakai tontu ko bi mu ne dama bëgg def sama koutay ci kaw souf malaakai ne ko ataj'alu fiha da nga na ra def ci kaw souf ñi yaq souf si di tour ay dret te ñun wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak ñu ngi lay sabbal bis bu nek di la magal nga nara indi ñi wara yaq suuf si yalla don avocat doomu adama taxaw ne malaakai inni a'lamu ma la ta'lamun waye fa ma bëgg ñew du fofu ba mu sakke sunu mam adam mu don créature bi ñu ñëk sak ci kaw suuf mu duggal ko ci aljanna mu ñëk dugg ci aljanna muy doomu adam mu sak jigen muy sunu mam hawa ci faram bim ko ne xam nga li muné ko li lan la bëgg ci bëgg ko laal muné ko dedet do ko laal ndax dafa haram ci yow ba nga cyan ko muné ko lan la koy cyané yoruma dara muné ko julli ci yonenti bi sallallahu alaihi wasallam waye ba légui du fofu la bëgg ñew fama bëgg ñew moy adama lamuy doon mami nit ñi di doon abul bashar di doon abul anbiya di doon bay yonenti lamuy for ba yalla lay wax ak mom da ko sallalu da ko ne ya adam ci alquran ya adam
uskun anta wa zawjuka aljanna la adama ay for for nga xol ibrahim alayhi salam lamuy for for lamuy don kharitu yalla mom rek am batu don kharitu yalla lamuy don khalilullah lamuy don ka nga xamanteni ni tabaski ci njabotam la bayeko lamuy don ka nga xamanteni ni safa ak marwa ci jeexitalu njabotam la lamuy don ka nga xamanteni ni kaaba gi fondo manako lamuy don ba yalla ay wax ak mom lamuy don mam yonentibi sallallahu alayhi wasallam lamuy don ka yalla joxon yonentibi ne ko fa tabi' millata aba ibrahim lamuy mag ba yalla ay wax ak mom dako sallalu ne ko ya ibrahim qad saddaqta ru'yak nga xol zakaria lamuy for ci mission bi lamuy reey lamuy mag ba yalla ay wax ak mom dafa ne ko ya zakaria winna nubashshiruka biqulamin ismuhu yahya waxu ko ne yow yonentibi de waxu ko ne yow missionnaire bi de dedet da ko ne ya zakaria winna nubashshiruka biqulamin ismuhu yahya ya nuh lamuy for mission ba lamuy reey ciona ba mu dac ci mission ba ni mu defare gal gi fa tabarakallahu ciona gam ca dac ba yalla ay wax ak mom wax ko ne yow yonentibi yow mi nga xamane ya sonu ci mission bi nangam dedet yalla da ko ne ya nuh uhbid bisalam ba legi lima bëgg wax ñewagul nga xol julli lamuy for tay mëno duggu ci l'islam te cede wo ashhadu an la ilaha illa allah waye nak wo ashhadu anna muhammad rasulullah bone ashhadu an la ilaha illa allah rek sa duggu ci l'islam wéragul fokk nga indi batu muhammad rasulullah kon nga gis ne la ilaha illa allah mënul dem te muhammad rasulullah ñewul ci wedwa lamuy for julli bone wul wo ashhadu anna muhammad rasulullah sa duggu ci l'islam matagul boko wedde kérok musa bamu ñewé ci bahru kaltum bamu démé ba jaxlé fir'auna bamu lap dafa né la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il lolo tax ñu mbugal ko waye bu né won la ilaha illa allah indi batu muhammad rasulullah rek dañ koy nangul ab ngëmam bañ mo ci top bo sédé batu sédé da ngay julli iqamis salat julli lamuy for lamuy mag lamuy takale digeunte julit ak yefer ba yalla wax dafa ne fasalli li rabbik yow lay waxal man lay waxal sherif tidiane lay waxal sayna libas waye mom genn na mom yalla bokul azaka lamuy for di mag nga xamantene ni boko gennewul sa jaamu yalla da fay tag du yek la azaka yi mag yalla dafa ne khuz min amwalihim sadaqa yow lay waxal man lay waxal seigne sherif lay waxal waye mom yalla dakuna genn na azaka ban mo ci top iqamis salat ita izkar wa sawm ramadan kor lamuy for ba yalla ne kor man makoy fayal sama bop ba yalla di wax dafa ne wa anta sumu khairun lakum bo len wore moy li gën ci yeen kon yow lay waxal man lay waxal kenn way yalla genn na ban mo ci top moy juromelu penk ponku islam muy dem aj makka ba yalla di wax dafa ne wa azzin fi nas bil hajj yatuk kon yow lay waxal man lay waxal kon fa tabarakallahu sayyidi sharif julli ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam bi yalla da wax dafa ne inna allaha man yalla wa malaikatu akisam malaika yusalluna ala an-nabi ñu ngi julli ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ya ayyuhalladhina amanu yen gam sallu alayhi wa sallimu taslima julli ci yonentibi mom yalla mo ñeuk julli ci yonentibi digal ay malaakam ñu julli ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an. Khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Wan-najmu wash-shajaru yasjudan.